الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli si sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla dolli jàmm di jéglu bu baax si tardement bi nga xam ne darsu bi am na ko dañoo xawoon a génn rek moo tax ñi dellu si waat suñu fukkeelu leçon ak ñaar am na nag mbokk mi fi laajte woon ne day laajte képp koo xam ne da ngay julli ba ci kanam nga ngalawal ndax sa julli day yàqu wala du yàqu kooku li ñu koy wax mooy képp kuy julli ba ci kanam nga ngalawal wala ngay jàpp ba ci kanam nga ngalawal julli ma day dal di yàqu ndax ngalawal day yàq njàpp te njàpp lu yàqu day yàq julli lu dul nag mu nekk koo xam ne fu mu toll day ngalawal heure bu nekk rek day génn heure bu nekk day génn mënul toog benn minute boo xam ne deful ko loolu feebar la kooku liñ koy sas mooy ne heure bu nekk na jàpp waaye su jàppee ba pare ngalawal du tax njàppam la yàqu mu ngi mel ni koo xam ne fu mu toll day toqal saw ki nga xam ne fu mu toll day toqal sawtam kooku bu fekkee li muy génn moo ëpp li muy ñàkk a génn kon day yàq njàpp kon du yàq njàpp waaye su fekkee nag li muy génn bëriwul mooy dana sori wante kon nag day yàq njàpp kon li ma bëgg a wax mooy képp ku jàpp ba pare dem di julli ngalawal sa njàpp la yàqu na julli nga yàqu na kon da ngay dem nga jàppiwaat julliwaat mbokk julli di tey ñu ngi si paas juróom-ñeent sa jeexantal ba si fukkeelu leçon ak ñaar mu ne waman na sie ko fàtte farata min ahda yi si cëri jàpp yi mu ne su fekkee nag noonu jàpp waaye bi ngay jàpp am na benn farata boo fàtte woon si farata yeñ la limaloon te mooy yéene ak raxas sa kanam raxas sa ñaari loxo ba sa conc masa bopp raxas sa ñaari tànk ba si sa dojoor bomb ak gaaw juróom-ñaari farata yi su fekkee ne dafa am boo si fàtte fa in tadakkarahu su ko fàttalikoo bil xurbi su lu jege te lu jege loolu mooy bu fekkee ne cër ya nga raxasoon woowaguñ loolu mooy lu jege kon faalahu na koy def dana ko def wama baxdahu ak li nekk ci ginnaawam mooy su boobaa da ngay ñëw cër ba nga fàtte nga def ko seet ba waroon a topp ci moom nga defaat booba continuer jàpp ni leer na comme tey ci misaal su fekkee da ngaa fàtte sëlmu sa xel dem ci yaa ngi raxas tànk soo ñëwee da ngay sëlmu doo wax ne damay raxas tànk de déedéet da ngay sëlmu boo paree raxas loxo continuer sa njàpp li kon farata boo ko fàttee sa xel bi mu siy dem yàggul da ngay ñëw def farata ba seet la waroon a topp sa farata ba donte defoon nga ko nga defaat ko continuer sa njàpp li ba mu pare su fekkee yàggul moo tax mu ne ba mën na see ko fàtte farata min ahdaihi si cëri jàpp yi fa in tadakkarahu su ko fàttalikoo bil xurbi si lu jege faalahu na def loola mu fàtte woon waaye wama baxdahu mu defaale la ne si ginnaaw wa in taala dem yàgg na nag mooy xelam bam si dem yàgg na moo xam jàpp na ba si yàgg mu soog ko fàttaliku wala jàpp na ba julli xelam soog si dem kon nag faalahu dana ko def waxdahu moom dong waaw day ñëw rek yéene raxas ko su fekkee jotoon naa julli mu julli waat su fekkee jotutoon a julli nag su bëggee julli mu dem julli ci waaw kon su fekkee dafa yàgg li nga fàtte rek ngay def waaye su jegee nag da ngay def li nga fàtte seet la su topp nga defaale ko moo tax mu ne dégg nga bu fekk wa in taala su fekkee yàgg na faalahu na ko de waxdahu moom dong su fekkee jotoon naa julli nag waa dana julli waat ma salla lam julli woon qablahu li njëkk mooy raxas loolu kon loolu mooy ku fàtte farata si farata yi njàpp yi mu ne wa in tazakkara dem fàttaliku na sunnatan sunna
faalaha na def sunna ba waaye su fekkee ne nag jullee gu toon su bëggee julli mu julli su fekkoo jotoon naa julli nag julli ko du yàqu ndax lim fàtte woon sunna la sunna yi nag jàngoon nga leen mooy raxas bi ngay njëkk raxas sa loxo ba mu yegg sa takku njare ak galax ndiku sorox ndiku fiiru ak delloo ma sa bopp korokoro nopp ak beesal ndox ak toftale farata yi yii de su fekkee danga see fàtte benn sa xel dem si demal def ko moom kenn rek ànd ak yéene waaye su fekkee nga julli woon ba pare def ko pour beneen julli ga la fa nar a fekk waaye nag su fekkee nga julli ba pare doo julliwaat julli ka ndax li nga bàyyi sunna la kon mbokk yi nekk jaadu na ñun ñëpp kenn ku nekk mu mokkal li nga xam ne mooy faratay jàpp mokkal li nga xam ne mooy sunnay ñàpp ndax loolu mooy tax su ëllëgee soo fàttee farata xam ne man kat ndeke li ma fàtte nii farata la soo fàttee sunna xam ne li ma fàtte nii sunna la soo fàttee ngëneel xam ne li ma fàtte nii ngëneel la xam ko fàtte farata lan mooy la la war te mooy nga def ko su jegee ak la sa topp bu yàggee nga def ko moom kenn kese nga xam tam ku bàyyi sunna lu ko war mooy ne na ko def te bu fekkee mu julli woon ba pare du julliwaat kon lii kenn ku nekk da ko war a fàtte da ko war a bàyyi xel fàttali koy moo tax mu ne wa in taraka nem bàyyi na sunnatan sunna fa alaha dana def sunna ba nag waaye wala yu'idu do ba mu waat muk asalaata julli wa man nasiya ku fàtte lum xatan digg bu tooyut maanaam dag doon raxas sa loxo waaye am na foo xam ne tooyut wala ngay raxas sa tànk am na fu tooyut wala ngay sëlmu am na fu tooyut benn daal si cëri farata yi dafa am foo si fàtte su boobaa nag du cër bi yëpp nga fàtte waaye dafa am benn digg boo fàttewul loolu la wax mu ne wa mën na see ku fàtte lu ma xatan digg bu tooyut ba ngi daan ko wax dëneer xasalaha na ko raxas wax daxaa moom donc da ngay ñëw rek raxas place bi nga fàtte bi di yetin si yéene waaw mu ne waaw man sama xel bam si dem daf fekk mu julli ba pare mu ne oy salla ndem julli woon na qabla zalika njëkk mooy raxas lool aha dana julliwaat julli ka waaw tey su fekkee bi ngay raxas dafa waroon a yegg si cooc mi te yeggut nga julli ba pare sa xel dem si da ngay yéene raxas foofa waaye boo paree nga julliwaat julli su fekkee bi ngay raxas sa kanam gi mu ngi war a yem si nopp yi waaye yeggu si nopp yi comme ni ko ñenn ñi defee kanam gi li ngay jàkkaarloo rek la ñu raxas nga pare xam ko danga koy dem nga raxas ko si yéene su fekkee nga julli woon nga julliwaat su fekkee julli woo woon tam alhamdulillah kon noonu la dégg moo tax mu ne waman na see ko fàtte lu mu xatan digg bu tooyut xasalaxaa na raxas digg bopp wax daxaa mam dong bi niyetin si yéene wa in salla dem julli na xabla zalika njëkk mooy raxas loolu aha dana baamuwaat julli ko wa man tazakara ko fàttali ko almadmadata galax ndiku wal istinsaaxa ak sorax ndiku wala mu ne awil istinsaax loolu moo gënoon ko fàttaliku galax ndiku wala sorax ndiku baax da an sharaa ginnaaw ba mu commencé fil wacci si cëlmaay fala yer joxo du delluwaat mukk ilayhima jëm si ñoom ñaar ñooñ xataa yu timma batamatale wuddu ak woo njàpp la li bëgg wax mooy ngalax ndiku sunna la sorax ndiku sunna la kon soo ko bàyyee ba commencé farata muy sëlmu doo bàyyi farata ba mukk ngir ñëw defiwaat li nga xam ne mooy sunna bi kon képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa xel dem ne am na benn sunna boo bàyyi mooy si misaal da nga ñëw di raxas di sëlmu sa xel dem ne man kat galax ndiku xuma wala ngay sëlmu ba si kanam sa xel dem ne man mii kat sorax ndiku xuma kon su boobaa bul wàññeeku waat ne da ngay sorax ndiku de déedéet continuer sa njàpp ndax li nga nekk farata la nga continuer njàpp li bu demee ba njàpp li pare nag nga retourné waat bu fekkee galax ndiku nga bàyyi woon nga galax ndiku su fekkee sorax ndiku nga bàyyi woon nga ñëw sorax ndiku loolu mooy li nga xam ne mooy règlement bi kon yii kenn ku nekk war na koo xam ndax doomu aadama dafa nekk koo xam ne ku mën a fàtte la kon nag boo fàttee day bàyyi xel day war nga fàttaliku soo fàttalikoo nag war nga xam man bu ma fàttalikoo lan laa war a def soo fàttalikoo lii nga war a def mooy lii ma wax la nii kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi ngi jégalu bu baax lu si jub rek suñu borom subhanahu wa taala la lu si dëng tam ke doon wax la te lim si jublu woon mooy jubal in uridu illa al islaha ma stataatu
ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.